xam ne yéenay jigéen sooy bu télécom 72 heures yi na ko wexxat bu génnee di communiquer bu leen ko faale parce que lamiñ wéere yi day wax naan leen sama njaay mi ci décembre bi déedéet bu leen faale loolu parce que communication la leen di jaay di jënd seen xel yi fekk doomu xaram bu mag la doomu xaram la kii moo ñaf ndeyam. mën naa leen tegal ay appelu jaara mais est-ce que jar na ko est-ce que appelu jaara yi jar na ko mais nag mën naa leen koo tegal ba tey de ngeen dégg moom li muy wax billaahi ndax damay bañ tey jii bu coow amee ñu focaliser ci ay vocalu jaara xam nga man jaaraa ma wax rek mënuñu ko ci tëj mais bu ma tegee jaara di wax mën na ci am problème man loolu laa jàpp ma loolu laa yaakaar mën nañ koo jaay doole ne waaw dafa dem def nii nangam woote di wax ci man di wax nangam indil ko ay problème loolu laa ciy bañ rek moo tax du ma ko teg bu ñu demee ne jaaraa ma wax amul problème waaw suñ jaar man rek ay wax wóoru leen ndax jaara wax naa manam déet man maay wax ne jaaraa ma wax maa yor ay preuve bu ma neexee ma ne jaaraa ma yónnee ñoom fekkewuñ sax fu may jaara di yónnee sama téléphone kenn mënu ca dugg sama téléphone amul ku ci mën a dugg kenn xamul ku ma yónnee kenn xamul ku ma wax mais su ma tegee appel bi day cool parce que mën nañ sukkandiku ci appel bi yaa ngi dégg naan dañ koy porter plainte ak dañ koy bundu xataal comprendre nga mais du ci dal mais daal li ma leen mën a wax mooy soutenir leen jaara soutenir leen jaara Fatima mi ngi ci yaayam maanaam Fatima daa àndoon ak papaam mais ñibbisi na parce que dafa war a jàngi lépp nag xam naa ñaareel bi la ñaareel yi dañuy sëy si fekk aawa defar kër gi ba mu baax mais góor lan moo tax mu doon naafiq man ma am sama aawo mu muñal ma ba ma tey ñun may dégg sama tur dem fu ne lépp ci barkeem la ñëwee mu xaar ko fa gore lool ba ngeen koy takk ngeen nekk ay xale ñu yëkkati ko may la ko yaayam gaañu rawatina yaayam gaañu nag maam jaara yaayam dafa gaañu de jaara dafa ñàkk yaayam amul ku ko taxawu sooy bu moo war a nekkoon papaam nekk jëkkëram nekk yaayam nekk maamam nekk léppam mu di ko toroxal di ko dóor di ko jëndee jigéen ak di ko woon ay police ñu koy génnee ñaaw na trop ñaaw na kuy jigéen war nga ñaawlu lii ñaaw na jërim la amul yaay aw bi yaay ji dafa gaañu yàlla na ko yàlla xaare àjjana maam jaara képp kuy jigéen nag dama bëgg ngeen soutenir maam jaara bu ma tegoon vocalam yi appel yi barke Serigne Babacar Si képp ku nekk ci live bi da ngay jooy barke alxuraanul karim képp ku nekk ci live bi da ngay jooy mais duma ko def ndax day wax di tudd ay tur ma sote yooyu yëpp nit mën na koo bañee ca àll ba dem na day déposer plainte ndax amul justice Sénégal mais bu njërul vocalu jaara xamuñu ne jaaraa yónnee xamuñu ne jaaraay wax xamuñu ne jaaraay vocal kan la ni tëj Adama nee na jaaraa wax kenn du ci tëj nit ana say preuve yaa dégg jaara mu wax ak Adama yaa dégg jaara mu vocal ko say preuve où c'est où man maa ko yore te kattu ma ndeyam teg dara te dañuy soutenir jaara suy bu nit ku bon la du ku baax yow yaa bon doomu xaraam yi léegi nag man avocat jigéen ñi laa fi nekkal Fatima ngi nii ak yaayam avocat jigéen ñi laa fi nekkal maanaam jigéen bu sa borom kër sonal comme nii jigéen bu nekk ci ay situation jigéen buñ fiy teg di yàq deram ci naka su dul noonu wala ñu lay toroxal parce que dangaa nangoo liggéey ma jël ña koy def ubbi seen la fan day ñoom ñëpp muy kalifa nag ku mu mën a doon man décision su boobu maa ko jëlal sama bopp waaw ci internet bi di jaay foo naan sama doom dama leen a bëgg lépp ma gënal doom ba ma ko amee nangam sama doom yi dama leen a nangam lépp ay fen la jigéen góor dafa foo soo bu télécom ku foo la doomu xaram bu mag la
li muy wax lépp du dëgg li muy wax lépp ay fen la lépp ay dul la ak ay tapale mais nag soutenir leen jaara képp kuy jigéen na nga soutenir maam jaara képp kuy jigéen ñaan naa la ngir yàlla nga soutenir maam jaara jigéen da ngeen a war a jàppale seen bopp kuy góor sax lii war na laa metti waxuma laa jigéen maanaam képp kuy góor lii war na laa metti waxuma laa jigéen ndax les preuves sont là montré naa ko ba ñëpp gis ko lii du ay waxi kese wax yu ànd ak ay preuve la du waxi kese képp kuy góor lii war na laa metti waaw léegi nag noonu la demee kaabaa ngi noonu luñ ci xamaat ci information léegi nag benn affaire laay wax pour Sénégal dégg ko kaña suy bu yooyu di jaay ca téléphone ya ñu leen di may ay iPhone ak di leen may ay 1000 francs ñuy jënd ay dibi wala ñuy raxas ay oto wala di def ay cak-cak ñëpp te jaara nee na tamit jaara wax na ma ne ma suñu génnee ñoom ba reporté wax loo xam ne waruñu koo wax ma génnaat ñu dëbb dëkk bi ba mu mokk parce que man li may wax dama cee toog te xam ko danu maa tooñ sama xol jeex na te soxla laa ndimbal nii la ma ko waxe damaa sës nee na sës rek moo tax ba ñëw sës naa ko téye nii amee maa ko maîtriser te lépp sama loxo bii lay jaar te da ngeen ko xam lu ma yëg ngeen yëg ko lu ma yëg ngeen yëg ko retour bu ma am da ngeen ko am loolu ay nit ñu baax quoi léegi nag ñiy demandé bari nan mais jël ay nit day guddal ay wax rek ñoom dañuy dugg rek mu kay macha allah waaw suy bu moom du nit ko kii moom loolu xam nañ ko li ngeen war a def mooy du ngeen demandé da ngeen di soutenir jaara dem ci suy bu télécom toj cottu ndayam léegi nag mission à accomplir 72 heures yi na saf-sàpp jeex na man suy bu xam nga sama xel kañ la tey ci moom ba mu defee émission boobu di wax ci maam jaara yéen a ngi koy fàttaliku émission télé ba laa xam ne moom ñëw na ci tànki war maam jaara ñëw na ci tànki maanaam saltel jaara quoi dafa jeng quoi man émission boobu laa ko bàyyee émission boobu la jaara waree xamee boppam émission boobu noonu mu defoon jaara da cee waroon a jàng lu bari maam jaara nag ñëpp danañ la soutenir léegi damaa bëgg ay kër yu rouge pour jaara ma xam ne yéen pare ngeen pour soutenir maam jaara waaw kër yi na rouge na xonq na kër yi xonq pour maam jaara nga xam ne dafa ñàkk yaayam ñu jagleel ko suñu bu télécom ñu toroxal ko génnee ko wol ko ay police waaw ay kër yu rouge pour maam jaara waaw sa yaay nag yàlla na ko yàlla xaare àjjana man xaw ma noonu dafa man ba ma doon wax ak moom rek ne ko waa sa yaay lu mu wax ci loolu ma sama yaay dafa gaañu sama yaram daw barki Serigne Babacar Si man moo tax sax ma gën koo mën a jàppale billaahi sooy bu moo bon wóor na yàlla loolu tax ma gën koo mën a jàppale barki Serigne Babacar Si acca def leen seen mission jox naa leen mission bi jox naa leen ko dénk naa leen ko waaw du ma jël kenn nag muy du prononcé mais nekku lekk ko yu gileem Adama li nga wax dëgg la yow kay fi nga nekk foofu la xam naa ne fi ma nekk foofu la xam naa ne li may wax dëgg la du ay fen xam naa ne tamit li may wax min naa ko te maîtriser naa ko kon loolu juru yëg ci live di ko wax yéen seen mission def leen ko rek ñaf leen day sooy bu point Kaliphone Sall kenn dugaloo ci coow li dégg naa la nga naan
sooy bu télécom na téegal ndeyu maam jaara kenn dugalul la ci cas bi maa ko maîtriser man Boss Dey Negri man mi ne salaamaaleykum 40 000 taxaw maa ko téye en méthode de soutenir maam jaara te show bi muy dóor maam jaara kenn santu la nga jóg bul wax yow noppil rek Boss Dey Negri mi ngi nii l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur la femme bien préparée sponsorisée par sa famille dossier bi maa ko téye en main te dinaa ko régler Kaliphone kenn dugalu la ci yow toogal rek ñun dinañ ko gérer. Kaliphone vocal nga sama benn xarit bu jigéen tey madame ñaa nda asu di ko menacé naan ko dafa yoreel nit xaalis Kaliphone daal boo bankatee nit woo la ne la diw damaa yoreel xaalis rek ah nga dem vocal kooku naan ko ñëwal leeral man maa ne ko bul kat xoola xam nga lu ma wax ndaw si bu ko tey la ko message xaaral ma tegal leen ko Kaliphone li ngay def ci réew mi yëpp mi ngi ñëw ci man xaaral ma tegal leen ko amul kaa amul lu muy def amul liggéey déglu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. Astu na nga def. yaa ngi ci jàmm man la Kaliphone man lay woo jotuma la. sama sœur bi nekk fii mami moo ma joxoon sa numéro. nee na xaw ma dafa bokkoon benn natt ci yow. boobu ba léegi nag xaalisam mu ngi dugg. mais dafa dem ba ci biir xaw ma lan ak lan di expliquer daal. donc nee na ma 2,500,000 mu ngi ci yow. waaye boobu ba léegi jotul xaalisam. donc nag balaa may taal live di expliquer leneen dama la bëggoon laaj yow lan moo si xalaat bi luy problème bi waaw donc comme da ngeen di def ay natt bëgguma taal live di jékki-jékki di wax ay waxu natt xëy na ñu bokkoon ci yow commencé di ñëw di wan gauche wala droite donc bu dee mën nga ma woo wala nga expliquer ma bu ko defee ma xam bu dee tamit xaalis boobu muy wax dala ko jox parce que yéen a may capture bu ko defee tamit nga xool noo koy mën a joxe xaalisam bu ko defee jàmm ne ñooy donc yow laay déglu merci. 200 000 la nga koy jox yónnee ko numéro nit ne ko daf maa yoreel xaalis